لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñuy delluwaat ci dars bi nga xam ne moom la ñuy joxe ci fatxu rabbaani fi ma yaxtaaju ilayhi almurid tijaani mu ne wulida radiyallahu anhu bi qaryati ayni maadi Seydina Cheikh mi ngi juddoo ci village bu ñuy wax aynu maadi sanata 1150 min alhijrati alsharifati alnabawiya ci atam 1150 ci gàddaay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxad arraqa baadu ahli alfatxi min ashaabihi radiyallahu anhum milaadahu radiyallahu anhu bi qawlihi mawlid alxatmi mu ne lenn ci ahlul fatx ci ñi nga toppoon ci ay sahabaam ñoom sax dañoo taarixal maanaam juddoom ba mu tolloog mawlid alxatmi boo ko adadee loolu la lay jox ñu ne lu tolloog loolu xaraf yooyu mooy juddug Seydina Cheikh en tout cas li ci mën a am mooy wala amri innaha la taarixun fi gaayati lutfi li muwaafaqatihi alwaqia mu ne histoire la boo xam ne dëgg-dëgg mi ngi ci dayob ñëwent ngir dëppoo gim dëppoog actualité dafa dëppoog tombé lool moo tax mu ne li muwaafaqatihi alwaqia te junju bañ doon junju maanaam xatmul wilaayati ki tëj wilaaya kañ lay feeñ ak fan lay feeñee mu ne kon dafa tombeeg loolu exact nafaana yàlla jëriñ ñu allahu yàlla bihim ci ñoom ñëpp muy Seydina Cheikh ak sahabaam wa sifatuhu meloom alkarimatu bu tedd bi num meloon moom wa suratu shaklihi ak melow formam alfaximati bu mag bi wala alfaximatu bu mag bi annahu radiyallahu anhu kaana nekkoon na abyada lawnu du ko weex ci melo couleur bi dafa weexoon tàll musharraban bi xumratin doo xam dañ koo jaxaseeg ay xonq-xonq moom mu'tadil al qaamati ku yemoon ci taxawaay la digg bi nit la woon maanaam nekkul woon ku gudd nekkul woon ku gàtt munawwaru shaybati bi jaaw ba dafa weexoon tàll daata sawtin jahuri baat bi daf doon riir waaw daf doon riir parce que naturellement noonu la meloon moo tax am na saxaab boo xam ne bi aaya boobu wàccee daf ne xasiitu an halaktu ragal naa ma alako parce que lu tax ñu ne ko lu tax mu ne yàlla tere nañu ñu yëkkati suñ baat ci kaw baatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tere nañu rëy rëylu yàlla tere nañu tamit beneen bi mooy yàlla tere nañu maanaam rëy rëylu te man maay ku bëgg ndam dama bëgg ndam yàlla tere nañu ñu yëkkati suñ baat ci kaw baatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te man wa anam ru'un jahiru sawti sama baat bi dafa xaw a am doole to yàlla tere na taar te man dama bëgg taar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko yëgee daf koo wan ne yow bokkoo ci ñooñu ne ko amma tarda an taisha saidan wa tuqtala shahidan wa tadxula aljanna xanaa doo gërëm nga dund du ko texe ñu rey la nga nekk martyr nekk shahid dugg àjjana kon loolu la wax ci Seydina Cheikh daata sawtin jahuri maanaam baat bi dafa amoon doole bu daan wax baat bi day riir nekkoon samt bahi maanaam mandarga bi rafetoon wa qadarin ali nekkoon boo xam ne borom daraja bu mag la xulwal mantiqi nekkoon koo xam ne wax ji dafa neexoon fasihal lisaani ko amoon éloquence la maanaam wax ji dafa fasaaxa woon daa mahabatin wa ida ku ko gisoon da nga koy wekk da ngay waaroo ci moom wa waqaarin nekkoon borom wegeel
wa xayaa nekk borom kersa wa jalaalati nekk ku ñuy màggal wa faxaari nekk aji puukaréew koo xam ne maanaam ku ko gis da ngay puukaréewoo ci moom te nekkul ku rëy maanaam kon loolu mooy mutawaadiun min gayri dullin waaye mutaraffiun min gayri kibrin maanaam dafa yëkkatiku woon te rëyul nekkoon ku suufe koo xam ne toroxul wa xafida radiyallahu anhu alqur'ana xifdan jayidan mokkal na alqur'an mokkal goo xam ne dafa rafet dafa mat te wa umruhu 7 sinin te boobu dundam juróom-ñaari at la summa stagala bi talaqi alulumi mu soxla woon ak ut xam-xam fa taraasa fiha mu jiite ci wa darrasa mu jàngale wa afta mu ubbee wa huwa moom sagiru sinni te boobu ay atam ñu nga ndaw lool wa kaana nekkoon na radiyallahu anhu min sigarihi ci ndawam shadida tamassuki bi sunnati almutahhara nekkoon na ku tar ak téegum tée bi sunnati ci sunna mutahharati buñ laabal tamassuk mooy loolu mooy téye ci loo xam ne mooy ci ba nga xam ne bu ñuy dagg tamit sa loxo bi la ñuy dagg waaye yow doo bàyyi mutaaddiban bi aadaabiha nekkoon koo xam ne day roy ci tegginu sunna di tegginoo ci tegginu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnatul mutahhar shadid al xayaa nekkoon koo xam ne ku taroon kersa la kersa gi dafa taroon dégg nga wax bi mu ne gayra naadirin nekkul woon koo xam ne day xool ila mactaadathu nnaasu min irtikaabi ruxasi nekkul woon koo xam ne dafa baaxoo di xool li nga xam ne nit ñi dañ koo baaxoo ci lan ci yomb yi déedéet wa kaana nekkoon na radiyallahu anhu maanaam xam nga li ñuy wax ñu ragal yàlla duñ mat ci seen ragal yàlla lu dul ji nga xam ne dañoo dem ba nga xam ne dañuy wattandiku li nga xam ne laa ba'sa sax ñu ne lii aayul fii ruxsa ñu koy wattandiku sax ngir bañ a tàbbi ci li nga xam ne moom moo xaraam mu ne moom noonu la meloon moom seena cheikh wa kaana radiyallahu anhu mudarrisan nekkoon jàngalekat lil ulumi kulliha fan yëpp la doon jàngale iza su'ila an shay'in ajaaba anhu bi gaayati al bayaani suñ ko laajee dara day tontu ci dayok leeral ka annama yanduru fii lawhin amaamahu dafa mel ni day xool ci alluwe ci kanamam noonu la meloon kon ñu yemale fii darsu bi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xam la jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.